asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk la Khadim Bamba Fall damay ñëw rek ngir def benn déconstruction ndax depuis ce matin ñu ngi interpellé di ñu tagué par rapport à une question bi nga xam ne mooy la décision bi nga xam ne moom la Cour suprême génne jëm ci li nga xam ne moom mooy ci dossier Azer bi. am na ci nag une forte manipulation am na ñu naan kat Cour suprême dafa jox dëgg ARCOP loolu c'est une fausse information et c'est archi faux. Lan moo xew réellement li xew mooy ARCOP bi mu jëlee la décision ne day annuler li nga xam ne moom mooy marché boobu te Azer nekkoon ci maanaam Azer ak le directeur Jean-Michel Sène dañoo bind li nga xam ne mooy un recours dem dugal ko au niveau de la Cour suprême pour Cour suprême annuler dossier ARCOP bi. dossier boobu nag li tax recours bi am foofu mooy Azer dañoo contester li nga xam ne mooy la compétence de ARCOP ne ARCOP warul mën a arrêter li nga xam ne moom mooy décision boobu warul mën a arrêter marché bi. donc lii mooy question de fond bi maintenant lan la Cour suprême tontu Cour suprême joxul dëgg ARCOP àtteegul ci diggante ndax ARCOP war naa def wala defagul àtteegul ndax Azer war naa am wala amagul axagu ci li mu wax mooy ci bi ñuy bind li nga xam ne moom mooy mémorandum bi maanaam de Jean-Michel Sène daf cee préciser ne décision bi nañ ko daaneel gaaw parce que Azer dafa nekk ci urgence ngir mën a doxal li nga xam ne mooy liggéey bi parce que dañoo nekk ci état d'urgence boo xam ne dañoo war a maanaam tàmbali liggéey bi. Cour suprême nag le mot urgence boobu ci la taxaw statuer wax ne pour l'instant li mu gisagum l'urgence n'est pas encore motivée et n'est pas encore justifiée. foofu la Cour suprême yam maanaam sur la forme la yam waaye duggagul sur le fond nag dina ci ñëw statuer ci xam naa ci lu yàggul dara ba xam ARCOP am na compétence ngir wala amul compétence donc lii mooy débat bi ci lu simple ci lu gàtt ci lu tënku ngeen xam ko bu leen ci kenn manipuler la Cour suprême déboutéwul benn yoon li nga xam ne moom mooy Azer amul joxul dëgg it ARCOP amul waaye li Azer dugaloon ci la wax ne le mot urgence n'est pas encore motivé donc lii mooy li nga xam ne moom moo ciy am wasalaam.